dal leen ak jàmm suñu mbokk internet yi fii ci seen émission taxaw seetlu tey nag dañ fay fas yéene jukki ñetti poñ yi nga xam ne ñoo gën a fës ci actualité bi muy élection législative yi ñi nga xamante ni moom la ñu war a amal suba ana lan lañ ci mën a jàpp ak campagne bi nag fi mu toll nii tëju na léegi dinañ leen ci jàngatal lan lañ ci war a jàpp ak lan lañ ci war a bàyyi. deuxième poñ bi ñuy waxtaane ba tey ci wàllum politique la mooy violence bi ñu gis ci campagne bi waaye violence boobu ba mu jugee dafa am lu ci xew nag ndax am na ay arrestation ñuy laaj ndaxam justice bi mu ngi tëddee njaaxaanaay ba léegi wala day faral dafa am farfarloo. beneen poñ bi ñuy mujjee wax nag moom mooy audit ba nga xamante ni ministre de la santé moom def na ko ca personnel boobu mu diriger waaw ndax génnee na ay chiffres ñu jàngat lan mooy solos wax jooju noonu ci période campagne bi loolu leen fi indi loolu li gën a fës nes tuuti ñu jukkil leen. kii di Ibrahima Sy ministre de la santé fan yii ci ginnaaw dafa yónnee ay ndawam ñu defal ko auditu personnel bi léegi nag audit boobu dafa génnee ni 1080 agents dañoo nekk ci situation irrégulière ci gis nga 1080 agents yooyu d'après Ibrahima Sy 480 yi ñoom dañoo nekk ci fichier wu ministère bi te nekkuñu ci fichier wu solde. si 600 agents yi nag tamit mu des 600 agents 600 yooyu noonu ñoom ñoo nekk ci fichier solde mais nekkuñu ci fichier ministère bi loolu nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la lu ñu mënut a comprendre bu dee li muy wax nag dëgg la wax dëgg yàlla loolu yoon war na cee def liggéeyam mais nag loolu yëpp du wax ji ndax moom sax ci explication nee na tamit am na 760 et quelques millions yoo xamante ni nii lii di programme de lutte contre le paludisme dépensé nañ ko waaye justifié wuñu ko maanaam daal amuñu benn firnde ni fii lañ ko dugal wala fële lañ ko dugal loolu nag moom bu dee am na wax dëgg yàlla lu xaw a yéeme lay doon ndax Sénégal moom fi mu ne nii soxla na xaalis boo xamante ni war na ko mën a dugal ci santé bi rawatuma la nag ñu jël loolu di ko dugal ci yoo xamante ni nii wax dëgg yàlla du priorité waaye loolu du laaj bi xam nga lan mooy laaj bi mooy lan moo tax en période de campagne mu toog ba période campagne bi mu ñëw génneel ñu chiffres yooyu est-ce que chiffres yooyu c'est avéré loolu tamit mën nañ ko laaj ndax depuis lors bu ñu seetloo gouvernement bi ñu yegsee ba léegi ñoom daal dañuy xëy rek sànni ñu ay chiffres wax dëgg yàlla doo ci am benn preuve ni lii am na wala lu amul daal ñoom daal dañuy xëy rek ne la lii moo xew léegi nag pour vérifier loolu moom dana xaw a jafe lool léegi nag ñuy laaj bi mooy ndaxam moom chiffres yi mu génnee nii daf koo def ndax su dee am na ndax daf koo def pour jàppale kii di leader am mooy Ousmane Sonko wala daf koo def ci wàllu liggéeyam rek di àddu ndax ban ko falee léegi kat ma nga bëgg a diir mu ngi def 8 mois néem dinañ ko jox temps nag wax dëgg yàlla mu toog audité waaye 8 mois depuis bañ ko falee léegi 8 mois mi ngi koy door a génnee tey ci période campagne bi looloo tax ñu laaj bii ñu laaj. beneen laaj bi nga xamante ni nii nag tamit war nañ koo laaj moom boobu dañuy dem carrément ci wàllum politique moom mooy ana lan la campagne électorale bi génnee ndax boo seetloo bi ñuy dem ci début bi enjeu yi presque ci ñeent wala ñett coalition la nekkoon muy Pastef ak kii nga xam ne ñooy ànd ak Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Amadou Ba ak waa Barthélémy Diaz ba affaire yi di départ nag ku nekk da nga ci amoon enjeu Macky Sall moom risque bu rëy la jëloon ndax dafa nekk président de la République ba pare génn ñëw diriger liste moom résultat am dañ koy xoolaat bu baax waaye mujjul battre campagne moom fële ca Maroc daal la toog di envoyer ay audio bëgg a diriger campagne bi par WhatsApp léegi nag ñu xool lan ndaxam campagne boobu mu diriger par WhatsApp dina ko amal gain de cause wala lan. keneen ki ci topp nag moo nekkoon Amadou Ba moom amul woon pratiquement li muy perdre xanaa duel bi mu war a nekk maanaam xëccoo bi mu nekk ci digganteem ak Macky ndax bi mu génnee APR dafa dem créer yëfi boppam léegi nag ca kaw loolu nit ñi nee nañ yóbbaale na li ëpp doole ci APR ñi ne APR yi ngi continuer de moom premier enjeu mooy wan Macky ni moom moo yor doole ji ndax boo seetloo AFP PS ak yenn parti de gauche yu bëri dañoo daw beddeeku ànd ak moom léegi loolu moom bokk na ci li nekk ci enjeu moom léegi beneen affaire bi tamit moo doon moom day natt boppam fii ak 2029 lan la soxla pour wala lan la war a mën a yokk bu dee dafa bëgg a gagner présidentielle 2029 looloo bokkoon ci enjeu bi mais enjeu bi gën a rëy nag moo nekkoon Ousmane Sonko ndax
bu ngeen seetloo moom bokkul woon ci présidentielle yi mais moo woote pour ñu fal kii di Bassirou Diomaye Faye ak 54%. léegi nag fi mu ne nii dafa ne moom mooy demal boppam ci bannière Pastef. léegi laaj bi mooy nekk est-ce que day confirmer score bi mu amoon ci 54% yi ndax bu defee lu gën a néew kat dañ ne allié yi kat seen poids am na ci. bu ko yokkee it loolu du baax ci kii di président de la république ndax dinañ xam ni wax dëgg yàlla légitimité bi Sonko yoroon mu ngay gën di wëy loolu moom moo nekkoon laaj mais nag bi ñu defee 21 jours de campagne yi dafa mel ni donne bi changé na ndax wax dëgg yàlla fi mu toll nii ñett nit ngay mën a tudd ci campagne bi ñeneen ñi ne am ñi ngi battre campagne mais ñett nit daal ñoo fi gën a fës mooy kii di Ousmane Sonko kii di Barthélémy Diaz ak kii ñuy wax Tahirou Sarr moom mi nga xamante ni nii moom day jàpp ni nationaliste la moom wax dëgg yàlla def na buux na ba kii nga xam ne mooy premier ministre bi Ousmane Sonko jéem koo tontu ndax waaw attaque yi mu doon attaqué ak discours bi mu yoroon tubaab bi naan ko xénophobe maanaam koo xamante ni daal il est hostile aux étrangers. léegi nag Sonko tontu na ko ba mu ko tontoo nag la ko boole ci langue gi maanaam ñi nga xamante ni ñoo gën a fës ñi nga xamante ni nii war a mën a xaar dara ci ñoom keneen kii nga xamante ni nii tamit def na benn percée boo xamante ni nii wax dëgg yàlla lu mën a teg suñu loxo la muy Barthélémy Diaz ndax moom baal dafa jékki-jékki rek commencé attaqué PM bi attaqué Sonko ba mu fi mu toll nii duel boobu noonu ñu gisoon ci Macky Sall te Sonko imposé woon ko dafa mel ni Barthélémy Diaz ci tànk yooyu la nekk fi mu toll nii léegi nag ñeneen ñi la ca des ñu xool rek fii ak dimanche soir première tendance yi dina génn est-ce que loolu day confirmé wu wala loolu day infirmé wu yàggatul dara dinañ ci xam dara. beneen affaire bi ñu war a xam te war koo laaj président de la république mooy ndax am Sénégal mi ngi am justice ba léegi ndax bu leen fàttelu benn affaire ci campagne bi. gis nañ fi ay violence yooyu nan la demee kii di Abass Fall moo jékki-jékki jug ne caravanam dañ ko attaqué et que mu joxoñ baaraamu tuuna ñoom Barthélémy Diaz ak sàmm sa kàddu ñoom Barthélémy Diaz nag ba ñu jugee indi nañ beneen version ndax ñoom nee nañ ñoom déjà Sicap Baobab lañ nekkuñu woon sax caravane dañoo doon def meeting ak leader yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition bi yëpp nee nañ ci kaw loolu la Abass Fall ak ay ñoñi Abass Fall dem fële ñu nga xam ne mooy rond-point Jean-Paul Diaz ak wetu kër Barthélémy Diaz commencé di def tapage nag bañ fa defee tapage ñu wax ko Barthélémy loolu yëkkati ko nag xolam xaw a jug nee nañ nag bu ñu demee di vérifier ci la ñaari convois yi daje après léegi ñu am ay altercation waaye loolu duñ ca yam ndax ba loolu xewee moom kii di Abass Fall dafa génn ak benn ton bu dëgër daal ñu taxaw àddu nee na moom du nangu ñu koy def yenn yi ñu toog di mutiler seeni militants ak yenn yooyu moom daal ci gàttal nee na militants yi génne leen bu ngeen di ñëw ngeen indaale arme waaw kàddu yooyu nag ba nga ko yëkkatee ñëpp ñaawlu nañ ko ñu teg ci ay diir gis fële nga xam ne mooy siège yu taxaw mu tàkk waaw buñ ko gisee nag après am na vidéo bu génn ñu gis nit ñi ko doon taal yor ay cocktail molotov ak yooyu noonu waaye loolu yëpp dafa mel ni dañ ko kii nii rek après mu jàll ndax Abass Fall génnaat na moom it di jéggalu ci kàddu yooyu mu yëkkati woon ñu continuer avancer après nag dégg nañ fi kii attaqué na diw ba mu yegg ci daal convoi wu kii di Ousmane Sonko moom nag ba mu ko muñee ba mënutoo muñ génn na yuuxu ne kii nga xam ne mooy Barthélémy Diaz waratul def campagne fii ci Sénégal mu ngi nekk ay kàddu yoo xamante ni nii nit mënu koo dégg mënuñoo dissocier maanaam mënuñoo séparer kii di premier ministre ak président Pastef mënul nekk ndax mënoo yor fonction yu toll ni premier ministre ngay woo say ndaw ne leen génn leen venger wu proportionnellement maanaam lu tolloog li ñu leen attaqué même bu noon attaqué woon ñëpp teg ci seen bët kàddu yooyu du waxu premier ministre boobu nag ñi ñaa ngay laajte ana président de la république ci wax jooju mu doon wax sax xaw na ko cee jàllar bi ndax nee na ko loolu sax moom du ko may waaw ak kii di ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ndax après ci la génn ne ministre bi moom wax dëgg yàlla autorité politique la rek te moom yoon sañ-sañ poste ministre premier ministre am may na ko mu jox leen ordre ñu activer parquet bi pour def ay poursuites ak ñoom seet waaye loolu yëpp wax dëgg yàlla ba mu amee dafa am leneen lu ñu ciy laaj ndax ba Sonko jugee yuuxu wax ni waaw lii moom dootul amati Sénégal ak yooyu noonu dañoo gis ni taf ay vague d'arrestation am te ci benn camp la amee waa sàmm sa kàddu rek la ñu arrêté maanaam intercoalition boobu la ñu jël
arrêté seeni militants yóbbu leen ci yoon. léegi ñuy laajte ana ñu lakkoon siège u Pastef taxaw wala ñooñu bokkuñu ci ñan la lan moo tax justice jéemut te arrêté ñooñu lan moo tax justice bi moom ba muy fouillé tamit convoi wu Barthélémy Dias rek la ñu fouillé lan moo tax fouillé wu ñu convoi wu Ousmane Sonko wala keneen ak keneen ndax ba attaques yi amee gis nañ ay vidéo yoo nga xamante ni nii kii di waa Pastef dañoo yor ay armes te balaa boobu noonu ministre de l'intérieur génnee woon na fi benn décret ne wax dëgg yàlla armes yooyu moom bu ko kenn yorati ci campagne bi te loolu dara fekku ba léegi ñuy wax ak yéen dara fekku leen ci xanaa réew mi amul justice wala bu PM bi waxee rek par force li mu wax moom mooy justice loolu moom mooy laaj bi. ci kaw loolu tamit laaj nañ fan la Diomaye nekkoon ndax boobu ba léegi mënuñoo gis un premier ministre génn wax ju ñaaw ji mu wax nii sans parti pris sans dara dem wax ni génn leen venger wu bu ñu leen attaqué proportionnellement ba pare ne état bi dafa fayit ñu gis daal président bi moom ma nga ceel toog fa mu jàpp njàmburam loolu moom ndax moo tax ñu fal ko wala waa Pastef rek ñooy sénégalais yi wala sénégalais yi dafa laaj baa daal mi ngi noonu ndax affaire yi xaw na jaxasoo lool lu tax ñuy jàpp ñi bàyyi ñee ba pare du doo comprendre daal affaire bi daal noonu la demee léegi nag loolu moom moo fi gënoon a fës moom lañ leen bëggoon indil tey ci seen émission taxaw seetlu di leen jox dëgg daje ëllëg ci yeneen numéro